waye muy kat di tiant yu jige ci daara ji di serigne modou wad serigne khadim diop ak mbollem ñi nek ci daara ji yep muy kaddu tiant guñuy jëmele ci soxna fatim di ko ñaanal lool ndax soxna fatim dafa nek ndongay yor len yorine bu rafet dund ak ñom façon choona bu ne ta yalla rek suñ borom tax lolu yalla ko suñ borom fay yalla la yalla sam ar la nga yok ba nga yek ndax li nga lebal dongay yalla dong na tax nga len ko nga lebal len ta kama tudinu tudan ku lebbe da nga fay yalla la yalla fay suñ fay di ziaré mbolam ñi nek fi ñepp di wax ni mbolam daara ji nek tayba jang na ni alquran ta ku ne xam na ni alquran moy gën gi li nga xam ni moy fajuk aajo ndax lo xamanteni wa kana yanzilu jibrilul aminu bihi wa shay'an fa shay'an bi hukmil amni was sabab moy li nga xamni yalla dako joxone jibril waye wacce ko ci yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam diko wacce ndank par ndank alquran fa huwa al-ghina'u alladhi la faqra yatba'uhu wa huwa shifa'u alladhi durri wa di wasab moy gëndi ko am gi nga xamanteni boko xasse ba am ak ñak mom deuduna la kon nak buñ ci jàngé ñenti kamil yénel lako soxna fatim ngir sa gwer bis bi say waju yalla yokulen yalla nangul lepp lu fi ñaan barke serigne touba di wax suñu wajuri nañu gëna bayyi wat xel suñu domi ndax xalé yi nek fi legi alquran diñ fi tuddu neexay gi mu neex waye deug giim deug kep ku ne xamna ni ab liggey la liggey bobu nak kep ku ne war nga fexé ba say dom nga tag len ci yoonu siratal mustaqim ndax kat ëllëg yow mal xiyam yalla suñu borom dana la ko laaj suñu wajju nañu gëna dello suñu xel ci yalla gëna yobbu suñu domi ñu jàngé alquran ndax yawma yaghfiru mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banni ëllëg bisbeñ dom dana poñé bay poñé ko bam ni ngit niko tay kersa gimam ak gatcha gimam dara teggumako ndul yaw bay niko ah nan la lako tege dom niko bama yalla wacce sa jëm jox ma kartan jox ma man monon ma def ma gumma wala mu def moma lum waye def moko mu def ma samay beut leer mumoma dara jotuma may ma kartal waye lim warlon won sama digeunte ak yaw moy nga xamal ma sama diine defoko won waye da nga topon sama yaram sama banex lima beug ba tax tegewuma ci yoonu juk woba gatcha gogou rek yalla ci yalla musal yalla buñ ci bok nañu gëna bay wax tax suñu bax di sant serigne modou wad mom mi xamanteni mo yor xalé yi di len jangal di ci son guddii ak beccëk di ci daj lu nek ngir xalé yi man alquran wat alquran di wax ni xalé yi na ngeen gëna gor gor lu bu baaxa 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 baax ta xamni yene njabotuk yalla ci kaw suuf yalla sax jour su xolé aduna gis bakari bari lol tongi bari lol bam nara tukal aduna bu xolé xalé yi ndaw yi doga tambali jang te yeggalaguñ rek mu bayyi wat ta bala yi ngay gis ak yep ñak geek yep bakari do nga ko waral ndax jamono yonenti yalla no bi bekkor bi bare jurgi de mënatu ñoo bay mu nang bekkor bi bari lool xif bu mit nit ñi loof
yalla dani ko fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara bekkor bi yek yep bo len tuboy delu sen borom mom mi nga xamanteni ab djeggala kon la yursilu samaa alaykum midrara dina yabal asaman muy dot wacc sen kaw taw bari xewal wa yumidukum bi amwalin wa banin dina len may ay alal ju bare ak ay dom yu barkel way jaxal lakum jannatin way jaxal lakum anhara sen tol yi geni joy manatu len baylu nangu bo len toubé delu sen borom nanen ko defal ba mu nat menna jina kon nañ delu wat sun xel bu bax ci yalla sun borom soxna fatim ñu lay ñaanal yalla na yalla fay ndax yow da nga am yene lol ci ndongay dila ñaanal liggey bi nga yene ya ko xam yalla na sun borom defal barke serigne touba di wax ni ko am yermane ci xare yaangi ni dañ dan jang ba yagg ñaka mokal nga xamni xalé boko yéré doko bayyi ci liko neex rek ñu pinna da jox la sa téré ni la jangal nga bañañ baña réer waye soxna fatim mi tollnaay jamono yo xamanteni wallahi alazim da nan bayyi ba oustaz bi genn dem mu genné bol bi ñew tégal ma man mokul nga xamni waruma añ mu tégal ma nan ma lekkal bima yéeral oustaz ba xam mu ngi ñew wallahi nadim ta lolou ak yene la ak bëgg ak ciofet waye tay di ñaanal suñu yaay ju baax ku goré won muy soxna aram jom bay mu andon ak soxna fatim liggey bi ñom ñaar ñu bokkon bëgg la xamni bis bi dako daan safo daan kontan daan jël micro bi di sante di gëreem yalla dogal mu ñibbi aljana yalla nako yalla yeureum woyfal su ci ko barke serigne touba soxna fatim ndongay ñaanal nan la ñaan gil na ñaanal yalla la dal amin barke serigne touba lepp lo fi sakku ci yalla nako yalla defal amin barke borom touba di wax ni yow da nga yor jikoy bayfal ndax bayfal nimako man misale ci alquran moy ñi alquran nan alladhina amanu wa ajaru وجاهدوا في سبيل الله باموالهم وانفسهم وايلوم جتك اعظم درجات نيغا خامتاني داني جهاد باي مبولم نيه نيه ادناي وايي ليپ لو ني ليغي سي ادنا نيغوي واجالي يوم الخيام وايي دي جهاد سي يونو يالا سين علال سين بوك aga mu daraja ak inda allah ño gëna mag daraja ci yalla suñu borom wa ulaikumul faizun ño ñoy ñataxe ta yalla de len xewale ëlëk yow man xiyam yubassiruhum rabbuhum bi rahmatin minhum wa ridwanin wa jannatin lahum fiha an'imun muqim yalla de len xewale ñu gis yalla suñu borom ta mbokk yi kenn ku ne xamna ni gis yalla yonent yalla musa alayhi salam bim ne yalla suñu borom rabbi arini unzur ilayk lu ko yalla wax lan tarani lol nak niko suñ borom dama la bëgg gis yalla niko dooma gis lantarani gogu nak am nak intilaf ci borom xam xami ndax ñi dañ ni lantarani fi dunya ñi nañ lantarani mukk waye li gëna woor tañ war ko japp moy lantarani fi dunya waye yowmal xiyam mom dina am ño xam dañ ko ndax summa innahum rabbi yawma idin la mahjubun ta yenen ci bi neena innakum sakaruna rabbakum kama tarawna qamara laylatul badri di ngeen gis seen borom menni guddi ku wer wi fenke leer nañ di ngeen ko gis comme ni ngeen gisse wer yalla nañ ca bok barke serigne touba yalla suñu borom kep ku fi tew yalla suñu borom sam la fajj sa aajo serigne bi ñu ngi lay ñaanal gis nañ bu baax li ngay dacc ñun xalé yi nga mëna tok fi wër lu mat ñaar fukki ñu mokal alquran wër la 30 yo xamanteni wacc nañ ta sa liggey la aw ya len danan ken musu dafa fek len yaay son yaay jënd mbolem seenu dund ya ko yor lolou bu ya adoru yalla ko yalla fay barke serigne touba di ziarat mbolem kep ku fi tew di ñaanal soxna fatimu yagg ci lolou tebe di ñaanal serigne bi lepp lu mnal ci ñun yalla suñu borom defal ko ci jappal
واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.